di la joxaat sa wàccuwaay di la ñaanal cër bi nga ma jox may ma ko yàlla na yàlla xaral yàlla na yàlla Zal Mbaye sama rakk ji amul benn façon bi mu ñëwee ba tey aw ma lu ma wax mu ne déet te xaarul ma wax bi ne ko jugal jox maam la ko dana bëri jox bébé Eva bi mu ñëwee daa kottu maam toog waxtaan ak moom dend ak moom ñu toog di wax kon dara amul kon réew mi lañu bëgg jàmm tey def jàmm seytaane nag fépp la ne ñi ñëw di leen produire bëgguñu leen Mame Ndiaye leen bëgg ndax Mame Ndiaye koo ko bañ ci réew mi doo nit ndax réew mi nag defuma fi dara ndeysaan 92 daa jóg 92 dara xaj ba sëy jotee damaa sëy ba yàlla weddee damaa toog te amul kuy taxaw ci réew mi ne gis naa ko fi wala gis naa ko fulla rek laa fi toogee moo tax bëgg ma du yomb ndax li xale yi di def dama ko def chaque jour dama koy wax parole par parole Salit dama ko bëgg te yàlla tax parce que dama ko gis demul fenn duggul ci kenn te réew mi boo melee noonu ñi lay bëgg du bari chaque jour dama koy wax nit ñi jël terme boobu foog ni da ngay xaste li ma ne duma emprunté te duma costoor samay naas añi jiw ma fenn parce que li ma am daf ma doy ndax réew mi ku ñu mënta téye di la jox yére boo sol waa ñu lay jox daal wala ñu xamal la duñ la bëgg te kon ñi may bëgg du bari fi ma toog fa laa toog Zal Mbaye yàlla moo ñu boole ndeysaan ma nekkoon ak moom wërsëgam jeex sama place mais jàmm laa ko yéene bébé Eva fekk naa ko mu siiw mais ñu bari ci man lañ ko xamee te li ma waxoon Chine laay waxaat mi ngi nii toog dañoo toog benn jour ñu waxtaan man ak moom kii ku mu ne la bëgg na la ci àdduna ku dul Mame Ndiaye Savon waxul dëgg ku mu àndal ci àddina santiru la bëggul kenn man ñi la bëgg dëgg la te du jëmmam ji moo tax ñëw mu taxaw di wax gis nga kii bi muy waxee ba pare day sukk ci suuf ci wax ak man parce que li muy incarné nii da koy incarné ci kaw mais mënu ko dëgg la du dëgg parce que tey bu réew mi taxawee naan bébé Eva ku ne di ko xëcc ci Mame Ndiaye nga ko gisee te jàmm laa ànd ak moom ak fulla ak fayda ak personnalité nit ñi nii duma bàyyi ma xel man maa ko doon wax ne ko damaa toog sa yaay gërëm la te bis boo góorgóor laa toogee yow jàppaluma kenn dara amul kenn ku ma ci jàppal dara mais nag quelque laa ci réew bëgg naa ko ma def amul kenn ku ma ci jàppal dara mais nag quelque laa ci réew bëgg naa ko ma def dëgg la sama kanam du may hypocrite moom xam na ma bu baax a baax moom lu ma ko ragal wax rek moom toog fay bi moom xam na ne lu ko xale ragal wax rek man maa ko koy wax man Zal Mbaye ndax dama àndoon ak moom àndu ngor ànd ak moom ànd bu sincère ànd ak moom ba nii may wax ak yow musuma toog fu muy yàqee Mame Ndiaye Savon mustaan ndeysaan man Zal Mbaye jëwal si maa laa benn yoon laay toog ndax li ma ne maam mi moo tax àddina gépp xam ma loolu rusuma di ko wax rusuma di ko wax ndax xamoo tax moom moo tax àddina gépp xam ma moo ma jëloon teg ma ci wetam di ma fay salaire am boobu moom xam na fi ma toll ci moom